wala fi dañuy wax ni kenn ku nekk li nga nàmp loolu ngay tokkamtiku borom Daarul Muhti Serigne Touba la nàmp ci ay loxoom la gane jamono ci kanamam waajuram jël ko jébbal ko mu xàmmee Serigne Touba bëgg gi mu bëgg Serigne Touba nag daf ko jural lool wéet na ci lool ndax dañuy wax ni mag ñi am na ci kok soxnaam dafa am gan mu ñëw ci sëriñ bi ci njaareem xamal ko ni ko day dama am gan ca kër ga maanaam sama soxna dafa am gone ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ni ko boo demee ca bisub tudd ba na nga seet ki nga gën a bëgg ci mbindeef yi nga tudde ko jëmm joojee bisub tudd ba mu jël ganam googee tudde ko boppam ba yëfee jàllee mu dellu si ci sëriñ bi leerlu ko ni ko noo def ak gan nga koo ko tudde mu ni ko sama bopp laa ko tudde ndax li yàlla bind sama bopp moo ma ci gënal ànd gii ma ànd ak yow gëm gii ma la gëm bëgg sowe sama bopp rek moo tax waaye bu fekkonte ni mënaloon naa ko sama bopp kon du ma ñëw ci yow kon bu ma lay gëm jébbalu ci yow bëgg sowe sama bopp a tax kon li yàlla bind sama bopp moo ma ci gënal may wax ni loola gaarul borom Daarul Muhti ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal li mu waxoon ni ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba bëgg gi mu bëgg yonent bi ak li mu ko daan jëfal du lenn lu mu xemme wala lu mu bëgg ci moom moo taxoon mu daan ko def waaye borom Daarul Muhti itam bëgg gi mu bëgg Serigne Touba du ragal sawara moo tax du bëgg àjjana moo tax loolu waral sang boobu loolu yi ko gaar ba mu tuddee ko boppam bu gaaroon borom Daarul Muhti sëriñ bi ni ko seetal ki nga gën a bëgg ci mbindeef yi nga tuddee ko sa gan googee kon moom borom Daarul Muhti sëriñ Touba lay tuddee ganam googee ndax moom lañu gis ku sëriñ Touba bind leetar moom borom Daarul Muhti ca biir leetar ba mu ko cay wax ni ko ayyuhal masbuuhu bi xubbina yow Cerno dey su fekkoon bëgg ma man Serigne Touba paaka la ma ni dañu laa rendi ca paaka boobe kon aji bëgg ji di borom Daarul Muhti ak aji ki ñuy bëgg di Serigne Touba nga xamante ni murit yépp Serigne Touba la ñu bëgg moom mi ñuy bëgg nag lii tubaab bi di wax juge moom mooy juge bëgg gi ko doomu aadama yi bëgg kenn ku ci nekk moom Serigne Touba mooy xool bëgg ga nga ko bëgg kon bi mu jugé moom tànn ki nga xamante ni mooy ki ko gën a bëgg ci mbindeef yi borom Daarul Muhti la tànnal boppam ba tax mu ni ko yow day bëgg yi nga ma bëgg su fekkoon bëgg ma man Serigne Touba paaka la ma ni dañu la rendi ca paaka boobe te yemu ca borom Daarul Muhti wéy di ko bëgg ba Serigne Touba ni ko Ceerno man dey leer na ma ni man Serigne Touba maa la gënal sa bopp loolee nag mooy mbir ndax wala fi dañuy wax ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la moo tax sang bi ma doon wax léegi ganam googu mu tuddi ko boppam ndax boppam la gën a bëgg ci mbindeef yi waaye moom Serigne Touba mooy seet lu borom Daarul Muhti mi nga xamante ni moo ko yaral boppam di xool mbëggeel gi ko borom daar di bëgg ba tax mu ni ko Ceerno yow day man Serigne Touba maa la gënal sa bopp te loolu Serigne Massamba di caatum Serigne Mor Anta Sali yàlla na sunu borom yokk ay leeram moom la ko Serigne Touba wax Serigne Moussa Ka woy ko ndax Serigne Moussa moo wax ni Serigne Touba nee na Ceerno day yéem naa ko ngir lu ma sa am man la ko jox maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax jox nit ba noppi di ko ñax mooy ma yor sama 200 ñëw jox ko Abdoulaat Fall ba noppi génn naan ci man di 200 yi ma doon jox naa ko Abdoulaat Fall di ñaxtu Serigne Touba nee na loolu darul borom Daarul Muhti ndax lum ma sa am man la ko jox te duma ko jox ma noppi di ñaxtu moom Ceerno man Serigne Touba maa ko gënal boppam kon borom Daarul Muhti neewul Serigne Touba yaa ma gënal sama bopp
waaye Serigne Touba moo ni Ceerno maa ko gënal boppam. kon wax ji mënoon naa teere foofee ndax juge bi nga xamante ni kii atte na atte bi daanu na Serigne Touba nee na mbooleem mbindeef yi Ceerno moo ma ci gën a bëgg dafa ma bëgg ba man Serigne Touba maa ko gënal boppam. kon dañuy jéem a jàngat mbëggeel googu ngir ki nuy déglu xam lan moo tax Serigne Touba seetlu borom Daaru Muxti ba ni ko maa la gënal sa bopp. wax naa leen ni moom ci loxoy sëriñ bi la feeñe mësula tàggoog moom Bàmba ko yor ko ci waxtu chixéri bi muy ndaw te mësula tàggoog moom li waxtu kibari bi muy mag. kon ma ngi koy tàmm di ko miin di ko bëgg ba sëriñ bi keroog bi muy tàggoo ak borom Daarul Muxti di dem ci géej gi yor fajar googu ñu tàggoo tisbaar ga ca topp ba tisbaar jotee borom Daaru Muxti dafa jàngalu ñaari kaamili alxuraan ba ñu jullee tàkkusaan ba noppi mu joxe ndigal ni nañu def junnib salaatun tunajjina lan lañ ci fas mooy sëriñ bi sunu borom delloo siwaat ko ci jàmm. kon sëriñ bi dem na Gabon diirub la mu fa nekk lépp bis bu set danañu jàng ñaari kaamil ak junnib salaatun tunajjina ngir ñaan sëriñ bi dellu si ci jàmm. te loolee borom Daarul Muxti bàyyiwu ko bi mu fi jógee sëriñ Modou Awa Balla wuutu ko bàyyiwu ko bi mu fi bàyyi ko Cheikh Abdoul Khoudous wuutu ko bàyyiwu ko bi mu fi bàyyi ko sëriñ Cheikh Khady wuutu ko bàyyiwu ko bi mu fi bàyyi ko sëriñ Abbas mi fi nekk yàlla na fi yàgg loolu Mbàkke te wér loolee moom la wéyal ba tey bi ñu jullee takkusaan ba noppi def nañu junnib salaatun tunajjina te it daaray kaamil jàng nañ fa ñaari kaamil yooyee. kon téeméeri at ak juróom fukk ak benn la borom Daaru Muxti tàmbali woon sas woowu di ñaan sëriñ bi ñibbisi ngir sopp koo xamante ni sopp na ko sëriñ Touba. loole nag ma ngi ko door li ma leen ko waxee ba mu feeñee en 1883 bi seen waajur wàccee ab liggéey keroog bi ñuy miraas te sëriñ bi wax ni Ceerno mooy sama wàll ci li fi sunu waajur bàyyi maay wàllam ci li fi sunu waajur bàyyi keroog la borom Daaru Muxti def la nga xamante ni bii moom la Cheikh Ahmad Fadal Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram defoon ca Ceyeen Jolof te mooy jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe loolu borom Daarul Muxti moo ko njëkk a def ci yoonu murit lay wax sax waaye booba yoonu murit taxawagul. bi seen waajur wàccee ab liggéey dafa dal di ñëw ci sëriñ bi jébbalaat ko boppam ni ko kët bokk gi nga xamante ni bokkuk deret la sunu borom boole nu ko ak xam-xam bi nga xamante ni yaa ko def ci man loolu lépp jaay naa ko jënde ko ak taalibi. kon moo njëkk a jaayante ci yoonu murit lam bokkoon ak sëriñ bi borom Daarul Muxti dootul mbokkum sëriñ bi bokkatuñu ci bokkuk deret ndax bokk ga sëñ Abdoul Ahad Mbacké yàlla na ko sunu borom fayal daf daan wax ni lépp loo jaay te yaakaar jot ci njët ga moomatoo ko. kon borom Daarul Muxti ak mbokk ak deretam ak Serigne Touba ak xam-xamam ba lépp def koo jaay jëndek murit sadex. kon loolu moo ko njëkk a def ci yoonu murit. loolee nag moom la wéyal ba bi fi sëriñ bi bàyyi koo dem ci géej gi mu def ñaari kaamil yooyu ak junnib salaatu tunajjina. loola mu wéyal ko ba bi mu bàyyi koo Mbacké Bari dem Mbacké Bawol waxoon naa leen démb ni leen nit ki boo koy waxoon naa leen ci tomb bi jàll ni leen nit ki boo koy jëfal da nga koy jëfal ci ak njabootam muy ay takk ndeeram ak ay dendandoo. jan jëf la borom Daaru Muxti jëfal Serigne Touba ci ay takk ndeeram ndax bëgg nit ki mën nga koo bëgg lool waaye boo toogee ay takk ndeeram léeg-léeg nga kaata ci kenn ci suuf wala nga def ko loo xamante ni lu metti lay doon bëgg nga seeni waajur waaye ñoom takk ndeer yi xañ na defoo leen ci sa xol. te Serigne Cheikhouna Lo sama professeur ba
yàlla na sunu borom yokk ay leeram daf ma waxoon ni ma arab yi nga xamante ni dañoo mën a wax dañoo ñoom doom muy takk neer nee na dañu ko tuddee filsatu kabidi mooy daggiitu res nee nañ maanaam sa doom sa daggiitu res la te yaakaar naa ni daggiitu res for na lool ci doomu aadama Serigne Cheikhouna Lo yàlla na sunu borom yokk ay leeram nee na arab yi ñooy wax ni doom daggiitu res la borom Daarul Muhti ak mbëggam Serigne Touba mi ngi koy wone ci njaboot gi naka la ko ciy wone waxoon naa leen ni leen bi sëriñ bi demee fanaanal na njabootuk sëriñ bi ci biir am saq ndax amul fu mu leen dugal amuti néeg la sidna Babacar defoon ca xunti ma moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fatt pax ya ba benn pax ma mu fatte ko ab tànkam wala aw yaramam ba ñu wax ni ndox suuf ca la ko laale waaye borom Daaru Muhti itam ba njaboot gi la jël dugal ci biir sàq mi ni man moom naa tëdd ci buntu sàq mi ngir bu fekkee ab raamat ñëw na wala lor ñëw na yem ci man te bañ a jàll ci biir njabootuk Serigne Touba gi nekk ci biir sàq mi gannaaw ba itam fanaanal na leen ci ker ak dimb garabuk dimb ñu fanaan ca ba bët set waaye bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ba mu sar ci njabootam gi mi ngi feeñ ci tawat ji ma doon wax muy ba ñu dëkkee foofe nga xamante ni ngirum jinne la te Cheikh Mamadou Yadali nelaw magi borom Daaru Muhti di Serigne Dame Ahmadou Fati moo njëkk a nelaw waaye ba mu nelawee itam borom Daaru Muhti daf ko taxawu denc ko ànd ak dal soxna Fati bintu rakkam dal di tawat njàmbal ju méttee mu koy saafara ci ak dal waaye bi Cheikh Mouhamadou Yadali ak Cheikh Moustapha El Kérim ak Cheikh Mamadou Lamine Bara tawatee ba Cheikh Mouhamadou Yadali wàcc ab liggéey ci la borom Daaru Muhti nag bu ñu ko mënee tuddee tàggoo ak sagoom ci la doog a yëg magam làqu na ànd na ak sagoom waaye bi takk ndeerub Serigne Touba làqoo nag ci la jóg dal di jàpp julli ñaari rakka ni sunu borom maa ngi lay ñaan dey njabootuk Serigne Touba gii mu ma bàyyee dem ci géej gi bu ñu naree manqué dama lay ñaan jëlal sama bakkan bii ak bakkanub kenn ki nga xamante ni moom laa gisagun ci ab takk ndeer muy sëñ Modaw Balla ak bakkanub soxna Fat Issa Diop mii di sama waajur ay yàlla jëlal sunu bakkan yi te bàyyi fi njabootu Serigne Touba gi defe naa ni bëgg nit foofee la mën a yem ndax bu fekkonte ni sëriñ bi la doon wax sunu borom ni ko jëlal sunuy bakkan wottee ko boobu sëriñ bi waaye waxuma la sëriñ bi waaye takk ndeer yi sëriñ bi ñoo ko gënal boppam gënal ko ak njabootam kon loolu mooy firndeel li Serigne Touba wax ni Ceerno maa ko gënal boppam ndax sama tukki bàyyee laa ko njaboot tawat tàbbi ca man ngaa saafara ba la sunu borom di def ko waaye tawat tàbbi ca nga ni sunu borom jëlal sama njaboot te bàyyi fi njabootu Serigne Touba gi bàyyi fi njabootu sama mag gi kon da nga koo jàppeetul woon mag loolee mu jaayante woon jël bokk ga ak xam-xam ba jaaye ko jënd ko murid sadiq loolee moom la borom Daarul Muhti wéyal kon loolu da doon doy firnde rek ni borom Daarul Muhti loolee ko Serigne Touba ni ko yow Ceerno man Serigne Touba maa la gënal sa bopp feeñ na ci bi Serigne Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Bara mi waajuru Cheikh Sidil Makhtar tawatee te Cheikh Mamadou Yadali nelaw kon ñaan googee moom la ñaan sunu borom waaye ba mu defee tawasul boobu ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Mbacké Lo moo daal liqaamal borom Daarul Muhti moom la sunu borom jël bakkanam jote ko bakkanub njabootuk Serigne Touba gi waaye jote ko bakkanub borom Daarul Muhti Cheikh Mamadou Awa Balla ak soxna Fat Issa Diop mi nga xamante ni ñoom la borom Daarul Muhti doon ñaan yàlla mu jël seeni bakkan te bàyyi fi njabootuk Serigne Touba gi mbokk yi lu jara jàngata ngi noonu bëgg nit xamees na ko waaye bëgg nit ba ay njabootam gënal la sa njaboot looloo jara xoolaat te kat Cheikh Moustapha El Kérim taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko indi sëriñ bi Touba indi raay bi Touba tàmbali jumaa ji ba bi muy dem fi mu ko bàyyi kooku bu sëriñ Touba ñibb si woon te fekk ko fi kon dana doy waar lool Cheikh Mahamadul Amin mii di wajuru Cheikh Sidil Mokhtar mi toog toogaayu Serigne Touba moom itam su waajooram ñibb si woon fekk ko fi kon kenn du xam mbir mi nu muy demee kon
bëgg gi ma doon wax ni borom Daarul Muxti Sëriñ Tuubaa moo ko gënal boppam dafay feeñ jëf jooju nga xamante ni jëf na ko bi sëriñ bi demee ci géej gi te bàyyee ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi kon bëgg nit foofee fa la mën a yem kon diggante Sëriñ Tuubaa ak borom Daarul Muxti li ma waxoon ni moom Sëriñ Tuubaa moo ñaan sunu borom mu may ko borom Daarul Muxti loola mooy li nekk ba Sëriñ Tuubaa gënal ko boppam njabootuk Sëriñ Tuubaa gi gënal ko boppam njabootuk Sëriñ Tuubaa gi gënal ko njabootuk boppam kon taxawaay bi mu taxawoon ci njabootuk sëriñ bi taxawaay bu mat sëkk la ndax la mu njëkk a xintewoo mooy ñu am xam-xam bëgg gi mu leen bëgg tax na xam-xam bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko sol borom Daarul Muxti ndax sëriñ ma bañ ñi Njaay nee na Sëriñ Tuubaa téere bu mas di jàngal borom Daarul Muxti bu ko ci jàngalee benn bunt daf ko naan li ci des mbokk baaxee na ko mbokkam borom Daarul Muxti la mu jàngul sax moom lay gën a dégg ci li mu jàng kon bëgg njabootu Sëriñ Tuubaa gi tax na mu daal di taxaw ci nu ñu amee xam-xam dégg nga Sëriñ Musaa Ka lu wax yi man di bari bari it moom mi nga xamante ni fekke woon na defe naa ni dana doy ab source ñuy jële ci moom ndax yebul murit yi yebul Sëriñ Tuubaa bay waxee bakkanam lu mu dund fekke ko xam ko moom la ñu daan xamal te moom Sëriñ Musaa Ka mooy wax ni moom Cheikh Moustapha al Karim maam Ceerno Faatee ko dalal baasiina ba baay ba delsee la ko def yaasin maa ngi dégg bu yàggul rek kuy wax ni sëñ Modou Moustapha bi sëriñ bi demee ci géej gi kaamilub Cheikh Moustapha ci géej gi la ko fekk waaye sëriñ bi waxal ni borom Daarul Muxti moo ko jàngal ba mu bind Abdoulaye Ndour ñëw indi leetari sëriñ bi indaale ndigalul borom Daarul Muxti sañ ci Daarul Manaan ba muy dellu nag la borom Daarul Muxti dajale ay addiyaam boole ko ak kaamilu Cheikh Moustapha el Karim jox ko Abdoulaye Ndour ngir mu yóbbul ko Sëriñ Tuubaa Gabon kon kaamil ba demul Gabon dañu ko yóbbu Sëriñ Musaa Ka nee na ba Abdoulaye di dellu min Konaakiri maam Ceerno jox koy addiyaam aka bari boole mbindum taawam ba am di Moustapha Cheikh Bamba yor ko muuñ ni Ceerno xat wa fa mbokk mi kon neel kaamilub sëñ Modou Moustapha borom Daarul Muxti ma ngi ko yónnee Sëriñ Tuubaa ba mu nekkee Gabon waaye kaamilub Cheikh Moustapha ma nga fekk sëriñ ba Gabon kaamil ba yóbbuwul boppam waaye moom day Mbàkke di Cheikh Moustapha tegoon na borom Daarul Muxti fa mu ko war a teg xam na fa mu ko féete woon waajuram woowu nga xamante ni taxoo nañu ñoom ñaar jàngal gi mu ko jàngal dem na ba mbindum Cheikh Moustapha el Karim ak mbindum borom Daarul Muxti mu ne su ko xàmmee am na mag mu ma wax ni ma borom Daarul Muxti daawul sol sër yuy buubu ni ma it Cheikh Moustapha itam loolu ci waajuram borom Daarul Muxti la ko royee ba daaw mbubbam daawul buubu ci suuf kon dafa ko yar jàngal ko ba muy moom dégg nga sëñ Musaa Ka ni ma jooyle am di Moustapha baayam ba ko jàngaloon te def doonay baayam ba fu muy jëleeti baay bu mel ni Ceerno mu di ko xoole Bamba cey biib xarnu kon ñoom njabootu Sëriñ Tuubaa gi xamoon nañ ni seen wayjur woowee leen Sëriñ Tuubaa bàyyee woon taxawaay bu mat sëkk la taxaw ci ñoom bëgg leen ba ñoom ñoo ko gënaloon njabootu boppam gi kon jëmma ngi noonu moom borom Daarul Muxti bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa dafa nuroo lool ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léppam mu jox ko moom borom Daarul Muxti itam noonee la defoon ci Sëriñ Tuubaa ba léppam mu jox ko kon bi sëriñ bi demee ci géej bàyyi fi borom Daarul Muxti muy def ñaanam yooyee ngir bëgg gu mu bëgg sëriñ bi di ñaan sunu borom sëriñ bi ñibbisi bëgg gu mu bëgg sëriñ bi mu di ko wone ci njabootu sëriñ bi nga xamante ni def leen a beroon jaxasewu leen woon
ak njabootu boppam gi noonu ñu koy waxee ni sëriñ bi dénkoon na ko ni ko bu ñu buun bu ñu saalañ te mooy bu ñu gënee jëfandikoo ndawal saalañ itam mooy bopp bu sëq kon mel na ni borom Daarul Mooti taxawoon na ci ndax wax naa la ni fu mas a sañcal Serigne Touba keesug ndeyjoor ga njabootug Serigne Touba gi nga xamante ni ñoo ko gënal njabootug boppam gi ñoo fay féete keesug càmmooñ ba fa lay def njabootug boppam gi te xéewal yi muy toppatoo ngir keesug ndeyjoor gi njabootug Serigne Touba gi nekk du bokk ak yi waa këram di xéewloo di ak njabootam kon noonu la taxawe woon bi sëriñ bi nekkee ci géej ba ni sëriñ bi ñibbisi bi sëriñ bi ñibbisee wax naa leen ni juróom-benn weer la def ak borom Daarul Mooti yoo xamante ni ndékku ko ci loxoy tubaab bi juróom-benn weer yi jeex ñu yóbbuwaat sëriñ bi gànnaar mu fedd liwaat laxasaay ga fedd liwaat cofeel ga ba ni sëriñ bi mu ñëwee njaareem kenn ku nekk dégg nga Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla nañ ko sunu borom fayal muy nettali ni yoon woo moom maa ca ànd borom Daarul Mooti dem njaareem nee na kër sëriñ Balla Coro la daan dal ndax amu fa kër waaye sëriñ Touba moo yónnee ni nee leen Ceerno na ñëw ci biir kër gi ndax dama ruusa nekk ci biir Ceerno nekk ci biti kon yëg gi mu bëgg yëgoon Serigne Touba bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba aji ki mu bëgg yëg na ko ba ni dama ruusa nekk ci biir Ceerno nekk ca biti kon mbokk yi jëmm a ngi noonu moom borom Daarul Mooti wan nanu nan la ñu war a bëggee ab sëriñ tomb bu njëkk bi wan nanu nan la ñu war a jëfale ab sëriñ waaye ñaareelu tomb bi itam wan nanu nan la ñu war a bëggee ab sëriñ te moom noonee la bëggee woon ku tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba loola ci la nekk dundam gépp ndax sëriñ bi ba léegi sax yoonu murit yi képp kuy muritu sëriñ bi ñu njëkk a jaayanteeg moom ca Mbacké Kayor en 1891 la leen yeewi bi Cheikh Mahamadul Amin feeñee kon man nga ni ñooña nangami at la ñu def ak sëriñ bi te ñooña ba mu leen yeewee ca la joxe woon borom Daaru Muxti ndigal ni ko nag yow it man ngay xëyal tey sa bopp di gontal sa bopp wut sa kërug bopp te mu tontu woon ko xamal ko ni ko yaa ma njëkk a xëy te wàccoo ndax Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nee na way juram borom Daaru Muxti nee na ko sëriñ bi wàcce na ma ba tey wax na ma ko may dégg bind na ko jox ma waaye saa bu ma ko masaa wax ma ni ko yaa ma njëkk a xëy te wàcc ko kon képp koo xamante ni muritu nga mën nañoo wax ni lim sàngam nga def ak sëriñ bi mu yewi la kenn lañu gis kook ba mu feeñee ba ni sëriñ bi ñibbi àjjana tekkiwul ak laxasaayam muy borom Daarul Mooti diirub juróom benn fukki at ak ñaar yi mu nekk ak ku tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf ci ndigalam la daan xëy daan ca gont ndax boobee sëriñ bi sañcee Tuuba ba mu am ñetti at Cheikh Mamadou Lamine feeñ mu yewi mag ña ba mu waxee borom Daarul Mooti sëriñ Moussa Ka way na ko def ko ca mooma at la ko digal mu am kër te amuloon sax néeg te dëkkee kër kon nga gis ni borom daaru ba ñu jógee Mbacké Kayor ñëw Mbacké Bawol Daaru Salaam ba ñu ñëw Touba musta am kër boppam am néeg sax musu koo am kon bi mu sëriñ bi wàccee mag ñi la ko digal ni ko yow it nag man ngaa beru di xëyal sa bopp di gontal sa bopp boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey moom borom Daaru Muxti mu ngi tontu li ko sëriñ bi wax ni ko man ngaa beru boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey fetal jihaad rekk ma doy su doon doy daam ni ko loo yëngal soxub jihaad la te foo taxaw may sa ngi wër la aar la te di nga jekki ba junnee ko tànk ñooy yem fi yow sallaahu dootoo bank may naa la ngay dund ba waxtu wala soob deesu la seet si doo fi tàggoog lu la soob borom Daaru Muxti dund na juróom-ñett fukki at bopp musu koo metti kon juróom-benn fukki at ak ñaar yi mu nekk ak sëriñ bi ci kaw suuf yépp jëfandikaayu sëriñ bi la musta wàcc kon loolu itam
wéet na ca lool. damay faral di dégg ñuy wax ni borom Daaru Muxti moo mujj seex ba ñuy wax ni sëriñ bi moo ko ni koo xamante ni boo séddoo ñëpp xeeb seenub cër ay mujj seddu loolu moo tax ñu ni borom Daaru Muxti moo mujj seex. may wax ni seex day bu fekkente ni mooy nga liggéeyal sëriñ bi ba mu gërëm la wàcce la nga ànd ak mbooloo di liggéey at mu jot nga jël ci liggéey ba yóbbul sëriñ bi addiya delluwaat ca sa barab bu dee loolu moo di ab seex borom Daaru Muxti waxuma la mujj seex waaye musta seex musta jaar ci ak ceex ndax moom fu mu mas di nekk sëriñ Touba la fa nekkal li muy liggéey sëriñ Touba ko moom bu liggéeyee ba jox sëriñ bi asakaam ji ko sëriñ bi di delloo moom lay jëfandikoo te xam ngeen ni taalibe yi takk der yi bu ñu bee ba noppi seen asaka la ñu leen di jox moom la ñuy woddoo kon moom boroom Daarul Muxti bu masaana bay ba mbay mi noppi bu ko jébbalee Sëriñ Tuuba asaka ja lay jël joxaat ko boroom Daarul Muxti ngir mu jëfandikoo ko ndax mbayam mu rëy moomu Sëriñ Musaa Ka nee na boobee la bay fa fetto yetti dàgga jox ko Sëriñ Tuuba ma kër gay jàkk dàgga yi Sëriñ Abibu Balla Gajaga Bàmbaa ko jox Maam Cerno def ko asaka Maam Cerno munta bay dàgga yi moomal ko boppam Sëriñ Tuuba wàññeeku di jël asaka ji di ko jox kon jëwriñ la woon jooj loolu mu waxoon ni duma seenub sëriñ waaye maay jëwriñi tool bi kon jëwriñ la joj bay na ba mbay mi sont mu jël ko jébbal ko Sëriñ Tuuba jël asaka ja delloo ko moom la daan jëfandikoo kon bëgg Sëriñ Tuuba ci borom Daarul Muxti la yem ak lu ma fi man di wax mënumaa wax lu weesu la ma waxoon ca tàmbali ba ndax aji ki ñuy bëgg kenn ku ne jóg jëm ci moom di ko bëgg muy xool ba tànn kenn ni ko yow yaa ma gën a bëgg yemu ca mu dem ba ni ko yow maa la gënal sa bopp loolu mëneesu ko romb te loolee li ma leen wax ni leen nit ki boo koy jëfal dafay dem ba ci ak njabootam borom Daarul Muxti njabootu Sëriñ Tuubaa gi bëgg ga mu bëgg seen wayjur noonu la leen bëgge woon te loolu li ciy firnde mooy soxna Maymunatul Kubra di wayjuru Sëriñ Moustapha Maymuna bi mu nekkee fii ci Daarul Muxti sëriñ bi bu masaa woolu borom Daarul Muxti mu dem njaareem saa bu borom Daarul Muxti bàyyi ko waa njaareem ànd ak sëriñ Matar Sàmba ñoom ak sëriñ Morje bu ñoom soxna si day jël sëri dénk muy sëri ñuy ràbb mbedd mi nga xamante ni fi la borom Daaru Muxti di jaar fas yi ñu war fa lay jaar mbedd yépp daf ko daan lal ay sëri dënk ba ci biir kër gu mag gi nga xam ni bu ñu ñëwee ci kaw sëri yi la ñuy jaarale fas yi ba egsi ci kër gu mag gii di kër sëñ Modou Awa Balla am bis nag borom Daarul Muxti jóge njaareem ci sëriñ ba soxna si def na mu daan def lal sëriya waaye bi borom Daarul Muxti duggee ci dëkk bi sunu borom dogal mu jàdd jaari kër sëñ Mor Jëbu jaarul ci mbedd mi mu daan jaar bi mu bàyyi ko kër sëñ Mor Jëbu itam mu jóge fi rek ñëw ci kër gu mag gi bi mu tekkee ba ñu toog ñu xamal ko ni ko moo ne soxna may dey loolee mu daan def na ko te mooy lal ga mu la daan lalal lan la borom Daaru Muxti def ci lal googu nga xamante ni doomi Sëriñ Tuubaa ji lalal na ko te mu jaar feneen ba jaarul ca lal ga sàqum fukk la jël jox ko soxna Maymunatul Kubra addiyey waajuram Sëriñ Tuubaa ngir ñàkk jaar googe nga xamante ni ñàkk na ko jaar ca lalam ga te mën a soxna may dey boo xoolee diggam ak borom Daarul Muxti dañuy sore lool waajuram la kon nga gis ni li ma leen waxoon ni mbëggal gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa dafa sar ba ci njabootam gi ndax moom soxna Maymunatul Kubra itam ñëw na ziyaare si borom Daarul Muxti fekk ko ci néeg bi mu nekk li ñuy wax koppi xular ak baraadab xular mooy li ñuy wax léegi jigéen ñi di ko wax baraadab tabax ak kaasi tabax leen soxna si booba loolu moo xew rafet lool bi mu duggee ci biir néeg bi fekk fi sëñ Matar Sàmba ñoom ak borom Daarul Muxti bi mu nuyoo ba noppi toog
léeg-léeg rek ndeysaan mu dawal bët yi xool baraada bi ak kaas yi ndeke waajuram borom Daarul Muxti mi ngi koy bàyyi xel gis ni soxna si mi ngi xool baraada bi ak kaas yi rek am na ak cofeel bëgg na ko lool waaye bi mu waree yewiku tàggootoo ni borom Daarul Muxti na ko ñaanal ngir mu dellu ci kër ga borom Daarul Muxti def ko ni Maymuna mu ni ko Mbakke mu ni ko jox naa la néeg bi ak li nekk ci biir néeg bi yépp addiyee sa wayjur wa Sëriñ Tuuba soxna May daldi ni ñokket daldi dem ca fa baraada ba ak kaas ya nekkoon daldi jël baraada daldi geestu wayjuram borom Daarul Muxti ni ko li ci des ak néeg bi joxaat naa la ko addiyee Sëriñ Tuuba Sëriñ Matar Sàmba ni borom Daarul Muxti yéen kët yéen a ngi nuy bëgg a jaaxal borom Daarul Muxti ni ko doomi Sëriñ Tuuba lu mu gis bëgg ko boo ko joxul mu yàqu kon mbëggeel gi mu bëgg Sëriñ Tuuba ñëw na ba ci njabootam gi muy njaboot gu góor gi ak it njaboot gu jigéen kon nga gis ni moom borom Daarul Muxti biñ koy jox Sëriñ Mouhamadou Habib mu amoon xel yaar ci ni loolu duñu ko def ndax doomi Sëriñ Tuuba ku ko merloo ba yëkkati sa diitu jëm kenn mënu laatee dem sawara te man Ceerno bëgguma am doom ji dem sawara Sëriñ Tuuba xamal ko ni ko Ceerno mu ni ko Mbakke mu ni ko def naa say doom ni samay doom kon borom Daarul Muxti waxuma la sëriñ bi waaye mi ngi doon bàyyi xel njabootu Sëriñ Tuuba gi muy njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen kon bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba sar na ba ci njabootam gi kon li ñuy wax nii waxuñu ko rek ngir ñi di ko déglu ni Mbay Géey Syll ma ngay wax ci borom Daarul Muxti waaye bu fekkente ni duñ ci jéem a roy wax ji def dul am njariñ moom borom Daarul Muxti day loolee Sëriñ Musaa Ka wax ni soxna sëriñ la wax ni fosu sëriñ sax ab sëriñ la loolee moom la borom Daarul Muxti jàppoon digganteem ak ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba kon jëmma ngi noonu joo xamante ni bii daal Sëriñ Tuuba moo ko ñaanoon sunu borom may ko Sëriñ Tuuba formé ko defar ko ba ni ey xool leen nii laa bëgg ab murit mel ni modèle bi nga xamante ni bii moom laa bëgg ab murit mel ni mooy Ceerno kon ñu gis ni moom borom Daarul Muxti ab royukaay la waruñu ko waxtaane rek ngir ni ñu ngay waxtaane borom Daarul Muxti maanaam dañ ko war a waxtaane ngir ñu man di roy ca jikkoom yi kon daal ñaareelu tomb bi mën nañu koo tënk foofu ci li ñu doon indi ci bëgg gi nga xamante ni borom Daarul Muxti bëgg na ko Sëriñ Tuuba mënuñu fee indi lu weesu ki nga xamante ni moom la ñuy bëgg mu ni ko ayyuhal masbuhu bi xubbina yow day bu fekkonte ni bëgg ma day paaka dañu la caarendi dem ba ni ko sax nag yow Ceerno man Sëriñ Tuuba maa la gënal sa bopp kon bëgg Sëriñ Tuuba moom borom Daarul Muxti moo cay numéro 1 na mu ko doon bëgge sax mënee su ko bëgge noone bëgg nit ki ba ak njabootam tawat nga ni yàlla bàyyil njabootu Sëriñ Tuuba ñu dund te nga jël sama njaboot gi